ñaan nag ñu dégloo ngir jëm Sëñ Tuubaa ñëw di leen nuyoo leen suñu jàngkat bii rek muy Sëriñ Abdou Lahad Touré moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké fas yéene dundal li des ci bis bi ci xasida ak it fàttali lu kan mooy Cheikh Abdou Lahad ndax dafa bokk ci li gën a mën a suuxat ab xolub taalibe bi gën koo sawarloo te damay def mu xam li muy def ba noppi xam kam koy defal su xamee kam koy defal xam li muy def jëf ba la koy yokk trop kon Sëriñ Abdou Lahad Touré bii nga xam ne nii moo fi ñëw tey ci bi may tàmbali sama waxtaan rek ci lu gàtt nee naa leen boo def kër doomu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñun ñii xam nañ leen tàmbalee ko ci Sëriñ Abdou Lahad ba ci soxna May ku xam seen kër yi rek miin ko soo ko demee ko xam ndax doo boo faree faaw nga fekk ko mu yëkkati xasida mbaa bi waxtaane baaxu Sëriñ Tuubaa kon su ñu yàlla dimbalee ba baaxee na ren mu ñëw nekk ci suuf bi fas yéene àndal lu bisu Sëriñ Abdou Lahad bi kon loolu ñoo sant yàlla bu baax a baax Sëriñ Abdou Lahad nag bëgg nañ bala ngaa tàmbali xasaay yi nga wax ak moom tuuti ci sa njàngiinu xasida ci sa diggante ak Sëriñ Abdou Lahad ndax lu bari xames nga ko waaye nag dañ ne kenn du natt di ma ci ëkk te borom taxaw ginnaaw Sëriñ Abdou Lahad moo la yar nga nekk ci diggante këram ak kër Sëriñ Soño kër Sëriñ Saliou ak jamono Sëriñ Tuubaa bëgg nañoo xam sa njàngiinu xasida ak ni ko sëriñ bi bëgg ak ni mu la ko doon defloo ak ni mu bëgg taalibe bi bu ko di defee loolu bala ngaa tàmbali xasida bëgg na nga baaxal ci ngir yàlla dégg Cheikh Abdou Lahad bi tax ñu nekk fii kon noonu ngi jëbal Sëriñ Abdou Lahad Touré kàddu gi mu baaxee lu tuuti ci diggante moom Sëriñ Abdou Lahad ak rakkam yoonu bu ca jógee nag soog a tàmbali jàngu xasida yi te ñëpp déglu ko ngir jëm Sëriñ bi bismillah